mbokki ndar mbokki Sénégal fébar bi di coronavirus wourna aduna te exi na Sénégal ci yoré bu len ko sagane fébar bu soxor la te gawa wal xamewul xalé xamewul mak bayiku kenn nepp lay la doomu jangoro bi kenn mënu ko gis kenn mënu ko laal kon nak nañu moytu fu duñu mën jaaxal na rew europe bi bepp len dool taxaway bu ñëk moy deglu suñu autorité té jëfé seeni ndigal bolé ci di raxas suñu loxo ak saabu wala gel ay yoon yoon bu soir kenn du ko bok té bu ñu ci paré ñu sandi ko ci malé kuy sëkkat nañ ko def ci sé bi ton boy nuyo assalamu alaykum déné ci téñu mo di jëfé loxo bo fébaré yëk tangor ci sa yaram mu andak sëkkat bu wow togal ci sa biir kër bul genn berul solol masque te wote bu gaaw ci numéro yi 800 00 50 50 numéro vert wala 15 15 di numéro SAMU wala site numéro cellule d'alerte yi 78 172 10 81 wala 76 765 97 31 wala 70 707 14 92 dañu maytu xew yi ak ndaje yi gattal suñuy tank te lepp luñu nguur gi ak docteur yi sante mu jexé xodiku bala nga lakale buñu ko deful fièvre bi dinañu japp tek siñu wal ko suñuy dom ak kep kuñu jégué bolé ci walale ka ay jambour yu deful dara ngir sam suñu bakkan ak suñu bakkani dom faggu mo gën faju nañu moytu bép jëf bu yaatal jangor nañu andando xex fébar bi yenn mu yalla sam suñu rew